mbokk internet yi ñu ngi leen di siyaar bu baax a baax di leen wax ngeen dal jàmm sur sport 221 kuy gan ci page bi ñu ñaan la nga daal di abonné nga activer cloche bi boo ñu bëggee jàppale ci liggéey bi dee leen like c'est très important bu leen neexee itam di bàyyi seeni ay commentaire. yaatalu xibaar dañ koy daal di door ak moom coach bu xarañ bien moom mooy La Fuente bu ñëwee Espagne jël na raay bi nañ ko sante ndax kat wane na dëgg-dëgg li nga xam ne moom mooy stratégie wala boog nag si ay pexem ba mu daal di yemb ci kàddoom mu ne daal voilà daal ñoom dañ doon défendre lenn la mooy que collectivement ku nekk di jàppale sa morom football fa la tollu dee ek loolee moo leen daal di may ñu daal di encaissé benn but ndax Espagne benn la ci équipe yi mu ne voilà daal liñ naan on attaque ensemble on défend ensemble ek sax attaque bi sax lañ gën a jekku ndax ñoom ñooy téebal ba daal di la koy indabum say occasion ne kay daal di compter de ba tax na voilà football foofee la tollu nag xawuma ba xam nit ñi dinañ mën a adapté système bu Espagne bi waaye li la koy may mooy nga tàggat say ndaw ci fànn ba waaye tiki taka daal seen mënin la rawatina Barça bi itam indi na fa voilà lu am solo et que ci boobu jamono ñu ne Dani Olmo mi moom xam ngeen ne wala boog sa liñ fa solo mooy Espagne Argentine ba ma si jeexee doon nañ daal di laanante waaye bu ñu waxantee dëgg rek ak image yi Molina mi moo provoqué kenn mooy Rodri kon ba jàppal baay bi amee moom di Dani Olmo dafa daal di mbéj benn ci kenn mooy assisté ka ngaan mooy Scaloni ginnaaw gi loolu ba mu daal di amee daal ñu bëri ñu ngi def sàkkuteef à ce que daal mu daal di koy jéggalu mu ne nan la war di jéggaloo ndàkkaat nit ñaan xamuñu ku tooñ ku fay lañ xam kon ñoom ñooñu tooñ kon mën a amul lenn luy waral may daal di fësal sama kàddu jéggalu jëmale ko ci ki nga xam ne mooy assistant bu Scaloni bi kon dañ naan pond gi bu réegul waaye lii ëppoon solo Espagne def na ko mooy que gàddu na raay bi. Emmanuel Petit moom ci jàngatam jàppale international wala boog ancien international France bi ci ay chance pour Henry Kane daal di gagné leen mooy ballon d'or bi mu ne nag ay chance am daal daanaka jeex na takk buñ daal di basé woom ñàkkum jëlum la nga xam ne mooy Ligue des champions bi jàppale loole da ko daal di xañ lu bëri naam dugal na ay but yu bëri lool waaye jàpp naa ne Emmanuel Petit mooy wax de am na yeneen ci joueurs yam ñoo ko daal di devancé dina ñëwaat nag ci li nga mooy ballon d'or bi ak li njaari fësal ni xibaar waaye Sénégal jàpp leen ñoom ci leen mooy kan bi soxal jigéen ñi soobu nañ seen ay jonte ci dimanche bi de muy yemook ñaar fukki fan ak juróom benn ci weer bu juillet waaye la njaari fësal ndaw Mame Moussa Cissé yooyee Algérie moo leen mujjee daan ñaari bal ca dara kon entrée bu bon lañ daal di def waaye taxul benn yoon lañ leen daal di encouragé voilà daal seen prochain match sera contre Kenya ce 30 juillet waaye Kenya moomee nag benn wala ba pays organisateur boobu di Maroc daanaka moo ko daan yu yaadee 4-0 ci ndooteelam Arbeloa ak waa Fulham moom ñi ngi daal di siwal ne Norwich City moo ko daal di daan 2-0 kon ndooteelam baaxul naam pré-saison la et que France Football jàpp na ñi ngi indi tontu jëmale ko ci li nga xam ne mooy ballon d'or bi mu ne nag ballon d'or bi mën nañ ko daal di gagner sans pour autant voilà jour bi bañ a am benn raaya wala boog trophée collectif loolee kat bokkul ci condition yi ci liñ daal di siwal ndax kat joxe nañ ay misaal ne Cristiano Ronaldo moom naam defoon année blanche sa club waaye atum 2013 moo ko daal di gàddu wam ku ñaan George Weah itam defaloon lu nu mel daal di gàddu ballon d'or bi moom itam ñi ngi daal di siwal ne moom dongu di doomu africain moo ko daal di gàddu c'était en 1995 ba mu doon doxal ca Paris kon loolee dégg nga ma mën nañ ci daal di suqandiku ne ballon d'or bi mën nañ ko daal di gagner sans pour autant ngay am raay gaa yi nga xalal yoon de xam ngeen li mu bëgg a wax Arsenal ñoom noppee nañ def luñ mën bu ko defee Vinicius mi daal di ñëw seen club noppee nañ ko fay koppar yu takku lool bu ñu daal di suqandiku ci Telegraph waaye nag Real duñ bàyyi bu demee noonu de ndax Mourinho mi xamale na ay njiitam à ce que doomu brésilien boobu da koy daal di yittewoo ci projet bi mu daal di sumb loolee moo tax Real ñoom ñu ngi ko yombale liggéey bi di daal di recruter ay joueurs fu ne ay joueurs yu xarañ lool bu ñu daal di soxandikoo ci Fabrizio Romano kenn mooy Yan Diomande moom dafay daal di utali dégg nga maam foofee nga xam ne mooy Real de Madrid jàpp leen bu ñuy dellu ñaari at ci ginnaaw mi ngi woon ci Leganés Leipzig fayoon 20 millions d'euros indi ko ci Allemagne mu wane boppam wane xarañteefam Real mi daal di ko fay jëlee fay lu mat 120 millions d'euros bu njaari soxandikoo ci kayitu xibaar yi kon bokk na ci recrue yi gën a cher ci club merengue boobee kon Real seen mercato bi daanaka ñi ngi daal di wane seen bopp de jënd nañ Dumfries wala boog dalal nañ Dumfries Konaté Bernardo Silva Marco Cucurella Yan Diomande moo ci tegu ek jàpp leen ki nga xam ne moom lañ am yaakaar muñ daal di ciy dooleeku mooy Rodri kon Real de Madrid réalise un énorme mercato comme ni ko kayitu xibaar yi siiwalee waaye moom moomee di Yan Diomande dañuy daal di desandi ci moom mun a jàpp leen jeu bi yan daanaka wala boog ki nga xam ne moom lu muy doxal laal ci moom lay roy mooy Vinicius Junior
fekkee wàllu mentalité daal dafay jël lépp voilà daal jëmale ko ci kër mooy Kylian Mbappé waaye joueur bi moom la préféré moom lay def tànne ci joueur yëpp nag mooy Cristiano Ronaldo kon daanaka daal voilà utaleem ci Real de Madrid daal daanaka lu mu yàgg mbébét la ci boobu jamono ñu naan Yan Diomandé mi jàpp leen mooy premier joueur ci taarix voilà en tant que doomu ivoirien muy doxal ci club merengue boobu ak jàpp leen doon na joueur ivoirien bu gën a cher ci taarixam. est-ce que Real mi dafa suufu waa Barcelone wala boog lan moo xew ndaxkat bu njaari soxna ko ci taskaru xibaar bi mi ngi ci El Chiringuito mu ne jàpp leen bu baax Barça mi ñoom daanaka doon nañ ñaas seen ab liste naan bëgg nañ joueur yi may bëgg li muy Marco Cucurella, Bernardo Silva, Denzel Dumfries, Yan Diomandé ñeenti joueur yooyu yëpp rendez-vous contre ñi ngi ci club merengue bi waaye ñuy daal di fësal Barça itam dalal na benn ci ndaw bu xarañ lool mooy Anthony Gordon balaa dañ koy comparer Yan Diomandé Gordon 20 bi 9 passes décisives Yan Diomandé 16 bi 10 passes décisives kon daal voilà deux nouvelles stars ñi ngi leen daal di xaar ci liga boobee ñu daal di wane seen ab xarañteef waaye demu Yan Diomandé mi metti na lool waa Paris Saint-Germain bi daanaka ñoo ci gënoon xuus ci waxtaan yi ak waa Leipzig waaye amul ñu déggoon mu ne Paris Saint-Germain ñoom ñooy wax dëgg balaa génne nañ seen ay yoxo seen bëgg-bëgg ci doomu ivoirien boobu ci négociation bu mënti doon ek daal montant biir moom lañ doon def comme sàkkuteef ca la nga xam ne moom mooy wàllum salaire am daal daanaka voilà comme yàlla ak yàlla yi daanaka daal loolee mooy tax ñoom daal xam ne négociation yi du mën a antum Paris Saint-Germain nag ci li nga mooy doxalinam ak gestion ci wàllum kopparam daanaka amuñu lenn luñ ciy daal di indi comme coppite ca la nga xam ne moom lañ tuddee voilà daal équilibre ca la nga xam ne mooy seen ab équipe boobee kon seen ay kàddu ñoom ñi ngi daal di siiwal ne voilà duñ bàyyi kenn di leen daal di këll-këllee voilà ca la nga xam ne mooy wàllum jënd ak jaay bi kon daal li leer bala mooy que Paris mii dafay daal di wéyalee am calme am confiance mooy am kóolute nas ay pexem ci li mooy marché des transferts bi dalal ay joueurs yam na ñoom di leen wóoree na bu ñu leen dalalee dinañ bokk ci projet bu ki nga xam ne moom mooy Luis Enrique Bradley Barcola moom jël ndogal ne prolongé benn contrat foofu ci Paris Saint-Germain voilà li metti itam dégg nga maam waa Paris mooy que xam nañ ne Bradley Barcola mi moom mi ngi ci woon daal di fay bokkoon yaakaaroon nañ ne kenn moom mooy Yan Diomandé dina fa daal di ñëw uutu ko waaye Real suufu na leen de ek ñu ngi daal di siiwal ni bu ñaari soxna ko ci équipe moom dana fa daal di boobu Liverpool ñoom ñoo fësal seen bëgg-bëgg ci doomu français bi laata mercato bi daal di tëj kon pour loolu antu daal foofu ñu daal di génne li ñu naan def loxo ci poche comme ni nga defoon ci mooy Isaac comme que ñoom am nañ ko pot danañ ko jaral de jàpp leen Paris ñoom bu ñaari soxna ko ci équipe ñi ngi daal di def comme ça côté bu 120 millions d'euros wala boog lu ko daal di jege ndax ñoom ginnaaw ba jaay di xayma gis ay joueurs yu ci mën ni dégg ma Morgan Rogers Elliot Anderson jege ay 130 wala boog 140 millions d'euros ñoom jàpp nañu itam ñooñee fu ñu jaree loolee seen joueur boobu di Barcola war na jege itam njëg bu ni mel waaye Liverpool ñoom ña ngi ca waxtaane ñi ngi am yaakaar ne des nañ ko jébbal lu tollool 80 à 90 millions d'euros ba tax na déggoo amagul foofee kon lu ñuy daal di toppandi la. Casemiro def na ay ndorteel mi njëkk ak clubam bu bees biir mooy Inter de Miami foofee ci MLS ak Neymar mi moom voilà dellu tam foofee ca Santos dafa wane boppam moom dafa daal di amal la nga xam ne mooy doublé ak diñ naan moment fort voilà daal ci ki nga xam ne maanaam dafay safoo lool Neymar idolam la muy Leao moom mi ngoon foofee ba tax na Neymar da ko daal di may mayom boobee Aymeric Laporte proposé na ko foofee ca Barcelone ginnaaw gi performance yu am solo ñu daal di wane ci coupe du monde bi. waaye pour l'instant club bi jàpp ñu ne benn priorité la voilà liñ fa sologoon waaye liñ naan bu ci doolee ko daal dañ ko daal di bañ de waaye contrat bu jour bu Athletic Bilbao bi dafay dem ba atum 2028 waaye daal ñoom daanaka jour be club bi liñ dégg woon mooy que defuñu ci woon benn yoon lee mooy clause libératoire buñ ne amul clause libératoire nag club bi daanaka dafay sëxal Barça bu fekk yitteel na leen ñu xool njëg bu leen soob ñu daal di ci déggoo lu ko mooy kooke du fa teg tànkam xanaa contrat am jeex FC Barcelone ñoom voilà intéressé nañ lool ci signature bi kenn mooy Julián Álvarez umbul kenn moom itam dinañ mbir ji dàqul benn yoon doxal ci clubam de rêve am boobu waaye offre bi am na ñoom teg nañ ko ci table lu mat 100 millions d'euros waati ko Madrid daal di leen koy gàntal duñ ci yokku duñ ci wàññi bu njaari soxna ko ci Mundo Deportivo
waaye moom di nday mbili ji sport mooy feelu mondo deportivo naan il est déterminé am na taxawaay naan kat voilà rêvam bi mu bëgg daal da ko bëgg a réaliser utile ci Barça waaye attaquant argentin bi kon noppee naa def lu mën signé ci club catalan boobee ngalla waaye ki bëgg na ñëw Barça nag nañ ko dimbali liñ koy dimbalee lenn la mooy que football nag comme que wax naa ko anglais ñoo ko daal di yàq ak la nga xam ne mooy njëg yu cher ci ay joueurs yam ne daanaka voilà duñu ay super star lañ waaye ay joueurs entre guillemets moyen jàppale noonu lañ ko mën a jàngatee ba tax na club yu ci nekk di jéemal laxas jaan seen ay joueurs yam ñoom itam jaakaar nañ ne fu yeneen joueurs di jare lii ñoom seen joueurs yi war na ëpp looleen ba tax na football fa la toll de ku amatul doole bu yeboo nga yem ci joueur moyen foofee la football toll ci boobay jamono ñu ne voilà daal kii nga xam ne mooy Julián Álvarez bu fekkee itam ñëwul ca Barcelone Barça dafay daal di compter ci ay jouram ku ci mani Karim Adeyemi wala boog Anthony Gordon et que itam sans oublier lu ci mani Ferran Torres Dani Olmo Rafinha kon ñoo leen ay option lañ ñu daal di évoluer dans la pointe de l'attaque la saison prochaine ginnaaw gi demul Lewandowski. Besiktas ñoo yittewoo loolu attaquant uruguayen boobe di Darwin Núñez à sëkk mu daal di baw dégg nga maam foofee nga xam ne mooy Arabie Saoudite club boobe di Al Hilal de Kalidou Koulibaly. club boobee dañ ci daal di desandi ndax kayitu xibaar yaa ngi fësal wala boog li gën a fës ci dimanche bi mooy kan club Koulibaly boobee dafa bëgg lool Iliman Ndiaye ba tax na ñu ngi def ay jéego kon ña ngi ca waxtaan yi que xuus nañ ci bu baax a baax ndax les échanges bu ñëwee sont positifs mooy que ñaari kaay ñu ngi ca waxtaan yi club saoudien bi ak club anglais bu ko defee ñu daal di déggoo ci njëkk mën leen jébbal kii mooy Iliman Ndiaye ginnaaw bañ daalalee kii mooy Summerville kon kooke mooy seen cible prioritaire bu ñaari soxandikoo ci Fabrizio Romano mu naan kat bu ñu moyul kat voilà déggoo dina am foofee Iliman Ndiaye utale ci Arabie Saoudite rejoindre kii mooy Koulibaly ñoom Sadio Mané Edouard Mendy récemment ki nga xam ne mooy Abdoulaye Seck wala boog Abdoulaye Diallo kon championnat boobee sénégalais ña ngi fay uti wala boog ña ngi fay bëgg bëri ñu mën ko waxee noonu. ñu bëri jàpp nañu tànneef bu Iliman Ndiaye bii bu fekkee loolee moo war a am daal du lu baax pour moom ndax ku nekk lañ ñaan balaa bu gisee ay certains yan jomandi utile ci club yu mag a mag yi pourquoi pas Iliman Ndiaye waaye lenn la war a joyanti mooy efficacité ndax soxla nañ koy dugal de waaye daal buñ gisee certain dégg nga maam Iliman Ndiaye ak talent bi maam utile ci Arabie Saoudite wala ñu bëri jàpp nañ ci Gachine waaye itam buñ defay jàngat dañ naan ko ci nekk yaa xam nooy tojee sa bopp ji ndax nga daal di débrouiller ndax kat football carrière am na waaye itam après carrière dafa am solo lool waaye bu ñu Arabie Saoudite bu fekkee wàllum koppar la ñoom am nañ ko ba jeexal jàpp leen buñ ñu doon fay sa club benn boo fa demee des na la fay ñaar ba tax na ñun suñu hypothèse lenn lan mooy que itam est-ce que cadre yi ci tanière bi ñun nag voilà dañuy waxee de manière positive voilà critiquer ñun parce que du dañ leen di daal di dugal seen bopp à ce que ñu daal di war a boog jéem a promouvoir seen championnat boobee suñu jàngal la nag voilà lu mën a nekk la waaye di leer bare Iliman Ndiaye bu defee tànn utile ci Arabie Saoudite lenn lañ ko mën a defal moo ñu ñaanal ko succès ndax kat championnat boobee daal ku fa dem voilà am ab koppar rawatina Iliman Ndiaye. Molina daal tey moo ñu daal di xëyee ay xibaar yam dara dëggu ci jàpp leen kon ay xibaaram nañ ci daal di tey bu baax a baax kii mën a tas ab dëkk kii kat mën a tas diggante ci jour ak club la révélation yi daal di amal daal doy na waar lool la mu naan kat waajur bu góor ak waajur bu jigéen ci kenn mooy Ibrahim Mbaye ñoom daal voilà ñoom ñoo daal di xool ba mu neex leen daal ñu dem ca Paris xool ne kii war na yeyoo ñu daal di koy jox temps de jeu bu doy lool et que yemuñu foofii ñoom ñuy laaj lu mat 50% ci commission ci wàllum koppar ak la nga xam ne mooy droit image waaye xibaar boobu ba mu jibee jàpp leen yemul foofee mu naan kat waajur bu góor ci wala boog bu jigéen ci kenn mooy Ibrahima Mbaye ginnaaw bi ba mu defee kaan bu exceptionnel moom la mu def jàngat mooy ko doomam bii moo gën a xarañ kenn mooy Dembélé est-ce que loolee yenu na maanaam ba tax nag ginnaaw gi loolee ba mu fasilee ay xibaar yam dara dëggu ci mu naan sa Ibrahima Mbaye mi dafay signé ak agent bu siiw boobe di Jorge Mendes et que sax voilà amaluñu benn bu ndaje est-ce que li yenu na maanaam ak yeneen ci ay wax yi ne voilà bi ñu fi doon lim du fi daal di jeex ba tax na Ibrahima Mbaye mi ma ngi koy daal di tontu mu naan kat lii doy na waar ñenn ñi ne nañ mën a jëlee ay xibaar yu dëgguwul daal di koy jëmale ci njabootam ak moom. waaye daal ñaan buur banque fii ak jàpp leen buur bi daal moom xam na la muy def bu baax a baax waaye loolee daal moom da koy daal di reetaan loo bu gisee daal voilà ñuy daal di fësal ay xibaar yi daal dara dëggu ci kon daal kookee di Molina daal il est allé un peu loin bataan ay xibaaram yooyu daal voilà luñ jara tey la ak mu naan kat Ibrahima Mbaye mooy fësal cofeelam ci waajur bu jigéenam ak bu góoram kon mu daal di koy terminer ak benn aaya pour ainsi que daal Molina mii ngeen bal ma ci kàddu gi waaye daal
ku ko moytul ci ay sourcam di nga tas sab réew ba tax na xibaar yi façon ci fédération bi naam ngañ nañ leen lu ne waaye itam xibaar boobee ñun dañ ciy daal di teey nañ ci teey de crack sénégalais boobu di Bara Sapoko Ndiaye ñi ngi daal di siiwal ci dimanche bi xaatim na contrat ak waa Bayern à l'âge de 18 ans ak jàpp leen bu baax dina tax sénégalais yi comme que Jackson bu jógee na fa waaye dinañ gën a bàyyi xel balaa Sapoko ak waa Bayern ci ay contrôle kenn du moom ek jàpp leen ci ñetti simili mu daal di amal doublé mu daal di may ndam lee États-Unis kookee du keneen ko dul Andy Diouf benn jour la bi mu ne balaa ku efficace la ba tax na mën na dool équipe nationale bu baax a baax ndax kat li ñam biir national bu fekkee moom defagul tànneefam ñun ñu def jéego yi njëkk bu fekkee moom nangu na pourquoi pas ñu may ko la nga xam ne mooy sens loolee mooy dëgg. Mbaye Ndiaye de son vrai nom ñu xam ko jàpp leen foofee ca Teungueth FC mu wane fa boppam laata muy utili foofee ca Pologne ak clubam boobee di Motor Lublin moom dégg nga maam de dugal na biom bi njëkk ek loolee moo leen di daal di may ñu daal di am la nga xam ne mooy point du match ñu daal di tembo 2 buts partout kon seen premier match Mbaye Ndiaye mii ñu gën ko xam ci benn attaquant bu xarañ lool vrai renard de surface moom ubbi na la mooy contour de biom ca Pologne kon ñu souhaite ak encore une fois bonne chance et tous les autres sénégalais ñi nga ca tugal di daal di doxal kon cant ak ngërëm ñeen na leen di leen jox dig daje ci neen ay xibaar sur Sport 221 di leen jaajëfal bu baax a baax ci kóolute bi.